Lene Mouride TV di compte bu am solo lool kon yow sama mbokk maa ngi lay ñaan ngay abonné di partage ngir yokk ñu doole. ñaanal suñu waajur yi jiitu yal na yàlla yërëm leen ooy seen ko yàlla ak suñu kërmante ñoo ñaanal sëñ Fallou yal na ko yàlla yërëm yal na ko péej aljanna ko taw si yal nañ taa ci barkeem moom ñoom su fekk ngeen fekkee ñoom suñu bàyyee suñu maam yëpp ñoom ci bisu maam Fat Jama Gaye nee na ay jooro gis nga moom bu ñëwee rek wax dëgg yàlla ñun ñëpp dañoo war a topp xale yi man ñëpp dañoo war a topp loolu mooy moom ëpp nañ lii xanaa dañoo ñëwul rek waaye ëpp nañ lii te yéene nañ ci ñun lépp lañ ci rek yéene nañ lu ëpp loolu ñoo ngi ñaan ci yàlla yal nañ ko yàgg man yal nañ ko yàgg ñëw yàgg leen fekkee di ñaan sama nijaay sëñ Mbacke Sall mu desee yal na ko yàlla may ko waat yàlla ñu yàgg jiite di ñaan Fat Jama wax dëgg yàlla moom ci bis bi lépp moom la ndax moom moo ko commencé woo ñu mu téléphone ñun ñëpp wax dëgg yàlla moom mooy ci jàpp kontaan nañ ci lool nag macha allah kontaan nañ trop wax dëgg yàlla wax ji moom mënut a gudd damaa kontaan rek di ñaanal suñu doom yi fi nekk rek ak suñu sëñ yal na yàlla defal leen jàmm yàlla nañ ko yàgg man yàgg koo teewe yàlla na yàlla defal leen ay xéewal yu baax saa waa ñëpp ku ci jàng rek yàlla na yàlla may ay diplôme yu bëree bëri ci barke bi ci barke borom bés bi man Fat Jama daal ne yàlla nañu saa ci barkeem rek ba at yi ma amoon yàlla nañ ko am ñëpp rek sëdd yeeg doom yi ñëpp yal nañu at yu mu amoon jërë ngeen jëf baal naa leen. waaw. fi may tàmbalee rek mooy damay ndokkeel sama mbokki élèves yi nga xam ne tey ñoom laa bàyyi ginnaaw nga xam ne depuis le début ba tey ñoo ànd ci lépp waaye ñu am empêchement loolu tey ci bis bi wàllam examen bi di leen ñaanal yàlla li nga xam ne moo leen teree teewe bés bii yal na leen suñu borom may te bu leen ko mayee yàlla nekk li gën ci ñoom. ñun de contentement rek lañu am ak ci bés bi naan ay xale lañ sax mais bëgg lu baax tax nañu topp suñu ginnaaw rek di leen ci roy ba bu ëllëgee incha allah bu fi jugee bëgg nañ suñuy rakk tamit topp suñu ginnaaw di ñaan yàlla lépp li nga xam ne def nañ ko ci bés bi bu déwénee yàlla na lu ëpp wasalaamaaleykum wa rahmatulah. taxawaayu bés bi ak kàddu yoo xam ne dañoo kàddu soññu yi nga xam ne dafa jëm ci mbooloo mi ñu jiite ak mbooloo képp koo xam ne dangay yeewoo Daaru Salaam nga xam nga ràññee bis bi xam muy bis bi ñu bañ a jël bis bi rek ñun daal ñu dañ ko bàyyee muy kàddu yoo xamante ne kàddu soññu la tàmbalee si ndaw ñi ba ci mag ñi kon bisimilah. waaw suñu Xaadim wàccee bis moom métti na méttiwul ndax métti la gis na tamit gisul ndax ñu ngi ko ànd ak pas-pas lañ ko àndee xool na kii moom ak kii xool na kii ak kii ren jii bu daaw ba tënd gi jeexee avant ñëpp di yeewee ko dañoo daje def réunion kon tënd gi fi mu jeexee ba fi mu ñëwaatee dañuy daje def ay réunion weeru def def ñaar ci biir groupe bi wàccee bis moom métti na méttiwul waaye léegi suñu xol gi ñu am pas-pas lan ndax bëri na ñoo xam ne benn semaine ñu sa loxo jot seen ginnaaw waaye si lu ñuy jaayante mooy yëtt man mii di wax ak yow nii damay sonn réunion day am damay yëpp dugg yàlla xam na ko du caaxaan damay ñëw fekk vocal yi fees ko dal duma xam nu ma def damay tànn rek yëpp nga xam ne nag mate na ko doy na waaw bu ñu taggoon jëlee ni tey jii koo ci fëgg tey mate na jóorin sëpp ñoom ñii ñëpp toog wax dëgg yàlla amul lenn lu nga xam ne ñu gën a pas-pasaat gën a jàppat bis bi gën a jàppat dëkk bi rek engagé waat ndax bis bi kat ñu ne mi ngi dem de waaye des na man li ma jàpp des na su demee ba yow fi nag yow fi gileem sol ay laq say takk ay jar anaka góor yàlla yi soxna yi bis mi ngi doon commencé dox nag mais des na waaw des na. baax na jërëjëf suñu Modou ñu leen sant bu baax di leen gërëm di rafetlu seen ànd ak seen taxawaay ndax saa su leen fekkee mosu leen fekk ngeen xuloo wax dëgg yàlla kon nag képp koo xam ne yàlla def na nga yor téléphone mu nekk téléphone bi connecté na nga dugg si chaîne bi nga abonné si ndax loolu nekk na loo xamante ne nii mooy gën a jëmmal chaîne bi mooy abonné da nga nag képp koo xam ne yor nga YouTube rek boo duggee boo recherché rek dina la indi tur bi nga dugg nga abonné kon nag ñu ngi leen sant bu baax